mbokk yi mbaa jàmm ngeen fanaan yàlla nañ yendoo jàmm yeewoo jàmm dégg jàmm ci barke mboolem gaa yu baax yépp ci barke Cheikh Baba ya rabbi ci barke allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ñi ngi nuyu Baye Seydou di ko ñaanal yàlla gudd fan di ko ñaanal yàlla wér naal yi nga xam ni moom la sumb mu jëm ci wàllu mbindam gàgganti ak fexe ba làkk yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci biir Sénégal ak làkk yi nga xam ni ñoo nekk ci déndi Afrique nga xam ni dana mën a dem ba tolloo ak yeneen làkk yi nga xam ni ñoo nekk ci àdduna bi mbind mi dem ba tolloog mbind yi nga xam ni ñoo raw ci àdduna bi yàlla na ko yàlla mottali naal yooyule te yàlla yàggal ko fi yàlla kàttanal ko moo jiite yombalkat yi nekk ci Sénégal ci dëkk bu ñuy wax Kaolack waaye ci gox bu ñuy wax Kasnack ñi ngi nuyu mboolem yombalkat yépp di nuyu suñu mbokk yi nga xam ni ñoo nuy topp dégg nga ci ngisu lii nuy wax dundub ceddo nag mbokk yi li ko tax a jóg rek mooy wasaare loo xamante ne ni xam-xam buñ mën a jëfee la waaw bu ko defee ñu mën koo jëfee mu mën ñoo may ñu yokku ci suñu wàllu dund ak ci suñu wàllu dundin ak ci suñu wàllu doxalin yokk suñuy xel ndax lu ñu yokk la yokk suñuy xalaat ndax jëf yi mën a yokk bu jëf yi amee rek bu ko defee bu jëf yi yokkoo rek da nga gis ne yokkute dafay am ci lépp waaw kon ñu ngi wax ne rek ngisu lii moom loolu rek moom moo ko tax a jóg kon ñu ngi wax ne na ci ku nekk abonné wu leen ci seen mbir la bu ko defee ku nekk dugal ci loxoom bu ci ku nekk dugalee loxoom rek mën naa law te bu lawee incha allah dana bëri ay njëriñ ndax dana bëri ay xam-xam yu bare yoo xam ni danañ ko bokk ak yéen ñi nga xam ni yéen a nuy topp ci ngisu li ñuy wax dundub ceddo kon ñi ngi ñëwaat tey ci suñ beneen jotaay mbokk yi ba tey ñu ngi dalal Baye Siré bala noo xuus ci maanaam li nu war a def danañ ko bàyyi mu nuyoo bu nuyoo ba noppi nag bu ko defee ñu door a ñëw ci li nu war a maanaam li nu war a doxal tey ci chaîne bile muy lu nu mën a bokk ñun ñëpp ñu jëriñoo ko ba tey yéen tamit ngeen jëriñoo ko ñun ñëpp ñu bokk ko jëriñoo kon dañ koy bàyyi rek mu nuyoo kon Baye Siré bismillah mën ngaa nuyoo incha allah. waaw ñu ngi fay nuyoo Souleymane Cheikh Souleymane di la ziar di wax ne rek gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu suñu sang suñu njiit di Baye Seydou Sy di ko ziar moom njabootam di ko ñaanal jàmm ak fan bu gudd ànd ak wér waaw si noonu ñu ngi nuyu mbokk yi ñu déglu yëpp di ñu seetaan di leen wax ne ñu ngi leen di ñaanal jàmm yàlla may leen jàmm alhamdulilah. ah waaw jërëjëf Baye Siré ñun tam ñu ngi lay delloo nuyoo di wax ne rek yàlla na yàlla jàppale bu baax di wax ne doomi ñëy kenn du ko ñaanal
rëy da nga koy ñaanal gudd fan rek bu guddee fan rek moom rëy mooy cosaanam. kon Baye Seydou macha allah yàlla def na ci moom lu bare bare kon njabootam moom kenn du ko ñaanal na rëy waaye nañ ko ñaanal rek na gudd fan. kon yàlla jàppale bu baax ak ñun ñii ñëpp yàlla sàmm na insha allah. di wax ne rek ñu ngi ñëwaat tey di jàngat téere boo xam ni moom la ñuy wax lawal askan. mbokk yi luy law ku nekk xam na ko. naajo dafay law, yomb dafay law ak demet yu mel noonu. law mooy liy tàmbalee ci suuf di màgg jëm kaw jàpp ci yeneeni kër, maanaam luy gën a yokk mu teg ci askan. kon lawal askan mooy na askan wi law jëm ca kanam. kon loolu mooy téere bi nga xam ni Baye Seydou moom moo ko bind ko nag ci mbindam gàgganti, yàlla na ko yàlla sàmm te barkeel ko. mbindam gàgganti moomule mu bind ko it ci làkk wu ñuy wax wolof. Sénégal xeet yi fi nekk yépp bari nañ, waaye koo ci ne dama ne mu ne la li ma bëgg a wax mooy koo ci ne na nga def mu ne la maa ngi fi. kon dégg nañu làkki wolof, moo waral mu bind ko ci wolof, bind ko ci mbind mi nga xam ni moom la ñuy wax gàgganti. léegi nag Sénégal da ngay gis ñi ñu jiite nga xam ni nasaraan lañ jàng, te nun Sénégal li fi ëpp déggunu làkku nasaraan, li fi ëpp déggunu nasaraan. léegi nag ñoom bu ñuy wax ak ñoo xamante ni ñoo bokk fuñ daan fooye, ndax ñi ñu jiite ak ñi fi dëkk ñoo bokk fu dëkk, ñoo daan def gartombe, ñoo daan def langa buri demet ñoo ko defandoo ban dugg ñoom ci dégg nga maanaam dégg nga ñu dugg ci école yi français yi jàng tey ba nekk ay njiit. mbokk yi bu ñu bëggee am lu ñu wax ak nun te xam nañ ne Sénégal li fi ëpp dégg nga déggunu nasaraan, duñ wax ak nun wolof nu mën a xam ñoom jiite gu ni jiite naka la ñuy doxalee sunuy mbir, ndax ñoom sunuy mbir la ñu yore. kon maanaam ca dégg nga pencum ndaw réew ma foofee nga xam ni foofu la ñuy jaarale lépp loo xam ni moom moo yore sunu dundin, war nañ koy def ci làkki wolof nu koy dégg di ko xam. bu nuy janoo ak nun ci sunuy télé nanuy wax ak nun wolof. buñ demee ci réewu tubaab fekk fa ay nasaraan ñu wax ak ñoom nasaraan. buñ demee ci réew moo xam ne anglais la ñuy wax, muy réewi anglais yi nga xam ne dégguñu wolof, ñu wax ak ñoom anglais. kon loolu la, kon loolu mooy dëgg. kon nit da ngay fonk saw làkk, dégg nga nit da ngay fonk saw làkk. da ngay gis ne am na it sax ñoo xam ni mooy ci côté diine ji, da ngay gis koo xam ni day def waxtaan ci wàllu diine, dégg nga ñi dëkk ci réew mi di ay nekk ñoo xam ni ay doomi Sénégal lan toog fa mu war a wax ak ñoom ci seenu làkk, mu nekk fa naan baadi a zi bad in xabla an axuda fi lubbil mawdu uridu an uxiita bikum ilman anna hunaka duyufan xaadimina. dégg nga di làkki arab yoo xamante ni yow ñu ngi koy waxal déggunu ko. kon te nga wax li nga xamante nii dana nekk xam-xam te ñu ngi koy waxal loolu la nàmp. kon loolu moom mooy solo bi. kon xam-xam bu njëkk jafe woon na, waaye léegi Baye Seydou yombal na ko ba mu nekk loo xam ne lu yomb la. mooy léegi gàgganti boo ko jàngee ci ñaari ayi bés muy ñaari semaine danga koy mën. boo ko mënee téere diine yi ñu ngi fi, da ngay jënd sa téere rek daal di jàng, boo jàngee daal di xam. waaw kon mi ngi noonu.
kon loolu mooy mbir mi. kon bala noo dugg ci waxtaan wi di ci xuus dañuy bàyyi Siré mu jàngal ñu am xët rek ci téere boobu nuy wax lawal askan bu ci paree ñu ñëw ci yeneen i laaj ak tontu kon Baye Siré bismillah. waaw léegi dañuy jàll ci rek jàng xët mu njëkk mi ci téere bi ñuy wax lawal askan bi. nu ngi nuyu ñëpp di wax ne téere bi ñoo ngi ko bind tuddee ko lawal askan wi soo bëggee yokk sa askan ni ngay def ba mu yokk mu ne loolu lañ bëgg a jàngale ci téere bi ndax nit ki dafa war a dox jëm ca kanam ngir loolu mën a am nag faw mu am ay jumtukaay balaa ñuy wax ci jumtukaay yooyu ñu taxaw seetlu tuuti yàlla bi mu amalee àddunaam si de ba noppi bépp mbindeef teg na la ci barab ku ci nekk mu jox la sa jumtukaay boobu mooy barab bu ci nekk mbindeef ma fay dund jox na la xel moo fa dundee ba tax mbindeef mu ci nekk yaa ngi dund sa dund kon mën nañoo wax ne xel mi mooy jumtukaay bi léegi ñu fas yéene dugg ci biir téere bi barab bi ak jumtukaay bi mooy xel mi ak jëmm ji alhamdulilah ñu yem foofu ba ci kanam incha allah. waaw jërëjëf mbokk yi gis ngeen téere baa ngi noonu muy lawal askan di loo xamante ne nii lu am solo la kon ñu ngi ñaanal Baye Seydou gudd fan ak wér yàlla kàttanal ko boroom yërmande la ku am yërmande la ci xeetam dégg nga ba li ko yàlla jox yépp mu ne xaaral ma partagé ko ak ñi nga xamante ne nii ñoom laa bokkal Sénégal waaye ñoom laa bokkal Afrique ba tey ñoom ñi nga xam ne ñoom laa bokkal àdduna bi kon yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla kàttanal yàlla na yàlla motali ay naalam yépp mu daj àdduna bi yépp insha allah ci barke Cheikh Baba ya rabbi kon ñi ngi wax ne rek Baye Siré dañoo gis ne Afrique dañuy wax ne mag mu génn àdduna rek maanaam aw waxande moom moo lakk kon waxande mooy bibliothèque waaw te dañoo gis ne téere yi ñi bind bari nan mag ñi bind ay téere bari nan waaw léegi nu gis ne wax dëgg yàlla mbind mi bari na waaye est-ce que tax na nu jëm kanam waaw parce que yaakaar naa ne xam-xam bi su baree dafa war a ànd ak jëf donc mais mbind yi dañoo bari te daanaka boo xoolee li ñu koy def ci ay kàggu moo gën a bari kon lu yéeme la dafay mel ni rek la yàlla doon wax ci alxuraan ne mu ne am na ñoo xam ne dañoo mel ni mbaam yu safi téere dégg nga ci benn xeet la ko doon wax mu ne ñi nga xam ne dañoo yenu tawraat te jëfewuñu ko ñoo mbaam yi safi téere daanaka benn la te nun Afrique wax dëgg yàlla sunuy maam ñoom wax dëgg yàlla jox nañ nu lu bari te sunu mag ñu bari bindal nañ nu waaye est-ce que nun yokk na ci nun dara li ci ëpp rek da ngay toog ci sa ginnaaw comme man ni ma toogee nii maanaam nga daal di def maanaam benn kàggu ci sa ginnaaw moom moo ñu ko wax bibliothèque def ko ay téere yu dul jeex ñu naan diw boroom xam-xam la waaye téere yi bari na de waaye est-ce que téere yi maanaam buñ ko jëfee woon liñ bind est-ce que kon heure bi duñ toll fu raw fii nu toll nii
kon laaj bi ngay bëgg a jébbal rek mooy bala ñoo dugg ci téere bi mooy ab téere lan mooy jubluwaayu bind téere ak yow mi nga xamante ne nii yow lañ bind téere bi ba mu agsi ci sa loxo yow lan moo ci sa taxawaay maanaam noo war a jëfandikoo téere boobule yow mi ko jot noo ko war a jëfandikoo dégg nga ak lan mooy jubluwaay maanaam bind téere loolu moom yaakaar naa ne bu leeree ci ñëpp rek bu ko defee danañ mën a xam ne ab téere nag bu génnee wax dëgg yàlla am na benn jubluwaay bu mu am waaye yow mi ko jotit war naa am tamit lu baree bari lu mu yokk ci yow kon loolu mooy laaj bi nga xam ni moom lañ lay jébbal boo ko tontoo ngi ñëw ci li ci topp incha allah kon bisimilah. waaw ñu delluwaat nuyu la Cheikh Souleymane di jéem a tontu rek ci laaj yi nga xam ne laaj nga ñu ko muy lan moo tax nit di bind téere ak lan moo war ki nga xam ne moom mooy ki ñu bindal téere bi waaye ñu jàpp ne rek ci wax ju njëkk doon nañ wax li nga xamante ne moom moo nekk ci kii di suñu njiit di Baye Seydou di yërmande bi nga xam ne nekk na ci moom te yërmande bi ñu firee ko woon ne mooy bàyyi xel ci li nga xam ne mooy tolofu nit ñi pour ñu mun a def seen warugar loolu boo ci bàyyee xel loolu moom mooy yërmande léegi nag yërmande kese maanaam yemul ci ay wax ndeysaan wala yem rek ci gis ne kii am na tolof bi pour def warugar bi mu war a def waaye dangaa war a ñëw fexe li nga lépp loo mën sa kéemtalaay kattan nga indi ko ngir moom moomu mun a taxaw ci li nga xam ne mooy ay warugaram maanaam nga dindi ay tolof-tolofam ci cadre boobu la suñu njiit di Baye Seydou Sy maanaam taxawee ci jëflanteeg nit ñi ci wàllu xam-xam maanaam ci wàllu di leen jox xam-xam jaarale ko ci ay maanaam ay jumtukaay yu bari jumtukaay boobu nag maanaam téere da cee bokk mu fas yéene jéem a xamal nit ki ana lan mooy tax askan law ak lan mooy li nga xam ne moom mooy téye lawtanu askan woowu lan moo ko mun a gàllankoor kon lii moom mooy li nga xam ne mooy li tax nit di bind téere ngir xamal ko lan la war a def bu jógee ci maanaam fànn bi mu nekk dem ci beneen fànn muy maanaam dox jëm ci kanam loolu mooy li nga xam ne mooy lu waral nit di bind téere ki ñu bindal téere bi ana lan moo ko war ci téere bi mooy fexe ba jàng ko xam liñ ciy wax te bu ko jàngee ba pare mu jëfe li nga xam ne moom la jàng ci téere boobu loolu mooy njëriñu téere maanaam communication la jokkalante ay xam-xam la Shababa jël na boppam sonn lu bari yàlla may ko li nga xamante ne moom mooy loolu di xam-xam boobu muy génnee mu bëgg koo génnee nag jox ko nit ñi dégg mënu ko jaarale feneen lu dul ci ay téere boobu ñu bind ci kàllaama bi nga xam ne mooy wolof te bindee ko ci mbind mi nga xam ne moom mooy gàgganti mooy mbind mi nga xam ne moom la indi bëgg koo baaxee li nga xam ne mooy àdduna. kon mbokk yi macha allah Baye Siré jërëjëf ñun tamit ñu ngi lay ñaanal yàlla dimbale la yàlla jàppale la ñu ngi ñaanal Baye Seydou yàlla na ko yàlla kàttanal yàlla na ko yàlla dimbale yàlla na ko yàlla jàppale ci li feeñ ak ci li nëbb lépp li nga xamante ne nii yéeneem la yal na yàlla mottali ni yéene yooyu ak naal yi nga xam ne yépp naal na ko mu jëm ci réewum Sénégal waaye mu jëm ci dendi Afrique waaye mu jëm ci maanaam mboolem àdduna bi kon ñi ngi wax ne mbokk yi lii yëpp dañ ko doon bokk ak yéen rek nun tamit noonu lañ waree dem ci jëf ji kon nun ñëpp ñoo bokk li ñuy jàngale waaw kon ñi ngi wax ne rek yal na nu yàlla may am xel ñuy déggee am xel maanaam buñ ko déggee ci am xel yal na nu yàlla may kàttan gun ko mën a jëfee waaw parce que jëf ji rek moo ci am solo waaw di leen fàttali rek ba tey ne leen wax dëgg yàlla fexe leen ngeen nekk mbooloo rek bu ko defee ngeen woonu ci numéro boobu bu ngeen nu ci wooyee nun danañ fexe ba ngeen mën a jàng
mbind mi nuy wax gàgganti léegi wax dëgg yàlla di dem daara di fa defi ay ati at dégg nga wax dëgg yàlla léegi daanaka mbindam gàgganti bi mu ñëwee gën naa yombal loolu yow say téere yépp li ko dalee axdari yu ba lawal ba saani bindal nañ la ko ci gàgganti li ci jaral leeral nan ko alxuraan ji bindal nañ la ko ci gàgganti liñ ci war a leeral nan ko waaw léegi nag yow xam-xam bi am nga ko ci saw làkk am ko ci saw mbind te njàng mi yàggul ñaari ay bés rek boo neexee xel nga mokkal njàng mi say téere ngay wut rek waaw li nga daan xaaree nit maanaam daal di ñëw ci ab télé ngir wax ngir nga am sa xam-xam wala ngay sonn di jóg di dem di laaj yombalan nan la ko ba léegi mi ngi ci sa loxo maanaam mi ngi la jege waaye yal na nu yàlla dimbale ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne olof day wax ne bu for yombee sëgg jafe te loolu nag wax dëgg yàlla dégg nga suñu réew mi moom loolu bari na ci bu for yombee sëgg jafe kon nag yal na nu yàlla dimbale ba lépp daal di yomb bu lépp yombee rek incha allah bu ko defee dana jàppandi kon ñi ngi wax ne foofu lañu yem dégg nga di wax ne kon ñi ngi leen di jox dig daje maanaam ci ay bis bii di ñëw kon ñi ngi wax ne yàlla sàmm ñu yàlla jàppale ñu ci li feeñ ak ci li nëbbu ci barke Cheikh Baba ci barke mboolem gaa yu baax yépp barke allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam jërë ngeen jëf Ndeke jewa mbay mi ma